dal nag jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision. kaay tey dina ñëw ak yéen ci beneen vidéo tey nag dina ñu woon pour présenter leen benn logiciel bu ñu naan Bing logiciel bi nag version IA la maanaam intelligence artificielle bu fekkee bëgg ngaa xam li ci logiciel bi ñu ngi lay invité à ce que nga abonné ba pare bés ba doon bu ñu bind s'abonné cloche de notification bi aimé vidéo bi daal di seetaan vidéo ba mu jeex kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi léegi dañuy ñëw daal di def leen lu dul présenter logiciel léegi bu ñuy ñëw fii suñu barre de recherche mu ngi nii mu ñu recommandé fii mais ñu dañ ko ubbi woon ba pare suñu Microsoft Edge dañuy ñëw bés voilà léegi indi nañu suñu Microsoft Edge voilà bu fekkee yow ñëwul fii pour jaaxle da ngay ñëwaat fii rek fii nii ci au fond dina la ko indil fii benn la rek lu nekk fii moo nekkaat fii voilà ñun nag version bi moo ñu gën a nekkal en l'aise moo tax ñu jël bii voilà léegi version bi nag du leen lu dul benn conversation ngay def ak benn robot mais robot bi lépp loo ko laaj da la koy tontu lépp loo ko laaj mais pas wolof voilà lépp loo ko laaj ci français wala anglais da la koy répondre automatiquement lépp loo bëgg a xam exemple ñu lay créer chaîne YouTube bi après dinañ si ñëw da leen di présenter d'abord logiciel bi ba pare voilà léegi logiciel bi nag du dara lu dul question réponse su ma ñëwoon fii c'est ba pare donc bonjour envoyé automatiquement di nga gis mu may répondre yaa ngi comprendre léegi ñu bàyyi ma répondre ne ma bonjour c'est Bing présenté na boppam ni ma comment puis-je vous aider lan nga bëgg ma jàppale la ci léegi dama koy laaj nan lañuy créer chaîne YouTube comment doo ko bind en wolof nag comment créer chaîne YouTube une chaîne voilà une chaîne YouTube voilà laaj naa ko li voilà nan lañuy créer chaîne YouTube dañ ko déglu xool lu muy wax voilà dañ ko déglu voilà mu ngi répondre instant mu ngi nii ñu bind sax ma bëggoon mu arrêté question bi réponse damay bës fii rek mu arrêté mais dañ ko bàyyi mu répondre voilà mu ngi répondre instant automatiquement gis nga dañ ko bàyyi mu pareegul voilà mu ngi répondre instant voilà léegi gis nga pare na ci réponse yi léegi moom ñuy wax ñu pour nga créer chaîne YouTube day am par étape bi xoola voici les étapes à suivre ne étape bi nga war a topp wax na dëgg ne da ngay connecté si YouTube depuis sa ordinateur wala sa téléphone boo connecté sa pare da ngay dem nga cliquer sur photo de profil sa photo profil YouTube dina la bindal créer chaîne bu fekkee créer woo ci chaîne da ngay soo connecté automatiquement dana koy bindal foofu parce que créer chaîne après mu ne la nous allons alors invité à créer une chaîne n'importe invité nga créer chaîne ba pare nga vérifier information yi Google dem sa Google nga confirmer say paramètres tout ça voilà fii nag indi na la ay quelques liens yoo xamante ne boo ko bësee mën nga dem foofu mu jox la mu indi la ay yenn site chaîne YouTube yoo xam ne mu nga recommandé fii boo ko bësee dem ci chaîne yooyu nga seetaan étape par étape comprendre parce que c'est normal parce que créer chaîne YouTube dafa nekk étape boo xamante ne si dafa jël temps léegi mu laaj ma fii léegi indi na ma fii ay questions recommandées léegi lu ma questionné woon fii gis nga première question bi ma ko nekk laaj su ma indi réponse moom damay ko recommander fii ay questions ay réponses yoo xamante ne si attention damaa dem feneen voilà léegi damay recommander fii ay questions yoo xam day dëppoo ak lu ma ko laaj ca début mu ngi nii comment puis-je personnaliser ma chaîne YouTube loolu ànd na comment puis-je des vidéos à ma chaîne YouTube nan laa fii nee na nan laay personnaliser sama chaîne YouTube wala nan laay ajouter ay vidéo sama chaîne YouTube recommander na ma ñaari question léegi balaa ngaa personnaliser il faut que nga xam na ngay ajouter vidéo d'abord voilà léegi dañ ko laaj bi léegi ñoo xool lim ñuy tontu
gis nga léegi dañuy xaar mu répondre voilà dañ koy tënk rek réponse yi dañ koy tënk rek comme que ñun comprendre nañ ñu koy laaj ni ba pare mais pour que yéen bu leen ko bëggee laaj leen loo xamante ne si xamoo leen si lu bari nga jël sa temps nga lire ko comprendre nga jël sa temps nga lire ko benn par benn voilà ñun ñuy laaj ñu koy laaj ni xam nañ ko d'abord ba pare voilà c'est juste des exemples rek pour que vidéo bi gën a simple si yéen gën a yoon voilà fii mu ngi gis nañ lu ñuy bindal ni en français pour que ni yu nécessaire la quoi nee na pour nga ajouter seen YouTube pour nga ajouter vidéo si seen YouTube da ngay dem YouTube Studio YouTube Studio ànd ak soog à gauche fii exemple dina la indil fi ñu bind créer nga bis importer vidéo mu indil la vidéo bi nga sélectionner fichier bi daal di indi cliquer si modifier daal di modifier def say titre say miniature tout ça foo nga koy defee après nga daal di def publier léegi nag fii si suuf bind na la fi benn mais vous pouvez consulter l'estimation du temps de traitement de la vidéo HD et 4K voilà vidéo yi boo koy dugal da lay defar traitement day def traitement xool vidéo boo am droit d'auteur daal di koy traité qualité bi def ko HD et 4K tout ça da koy def voilà. Même si vous avez des questions ou problèmes de mise en ligne, consultez notre kit sur le problème de mise en ligne. Voilà léegi indi nañu fi benn lien ne maanaam su ma amoon problème si sama dugal vidéo YouTube damay bës bi rek mu dem foofu lire ay kii nga xamante ni si information yi nekk foofu yoo xamante ni ànd naag ni ma koy laaj wala ma dem YouTube gis na am na benn kii aide YouTube mu ngi noonu voilà site YouTube la sax foofu voilà comme même chose damay recommandé waa daal question yi yoo xamante ne moom laa xalaajoon sa début ba tout ça mi ngi nii voilà gars yi léegi na leen indi leen ko vidéo yaakaar naa vidéo bi neex na leen bu leen fàtte gars yi abonné leen te tamit di leen waxaale leen chaque mois di incha allah dañuy def benn série Adobe Illustrator yow mi nga xam ne montage vidéo wala montage photo Photoshop Illustrator wala Premiere Pro intéressant la ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi voilà ñu lay ñaan nga abonné léegi mardi prochain incha allah dinañ commencé suñu premier épisode série comme ni ngeen ko gisee nii ci écran bi premier épisode ci Adobe Illustrator lépp nag en wolof la bu fekkee nag niveau nga ci chaîne ko lu ñu koy waxoon ci début bu leen fàtte abonné gars yi abonné leen ba si cloche de notification bi di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. Aquel bacana no beat.